ko waxee woon rek pon wala sàngara wala savon wala yére wala nangam di jël li nga xam ne moo doon seen statuette yi nga xam ne yi ay statuette yoo xam ni fii mu nekk antiquaire yi sama ku mel ni Omar Kend ak ñoom lu mu tëati ay dañ koy jaay alal ju dul jeex du xaaj nga xam ne ñoom loolu booba tubaab yi ñoo leen di nax di ko jël di ko jël di ko denc noonu lañ daan fexe tamit fu ñu romb fu ne ak la fa ne dinañ ko photo dinañ ko immortaliser catégorie boobu nag ñoo doon ñëw bi nga xamee ni bii ñoo ñëw nag ñoo fi nekkoon am doole ji nga xam ne mooy le pouvoir colonial daal di nag jàmmaarloo nag sëriñ bi daal di koy jël daal di koy génne réew mi ñooñu 32 ans yi ñu nekk estimez-vous que ni yeneen mën naa génn yoo xam ne yi ay photo la sëñ bi nag moom dara du ci génn loo xam ne lii lu ñaaw la ndaxte ni mu fi jógee noonu la fi dellu seew dara sikkul ci jëmm ji dafa gën a gëm yàlla baatin ba gën a yokku may gi ko yàlla jox mu gën a nu mu tërati pas-pas ba gën a yokku saalitul benn yoon kon lu ñu koy génneel mooy ay photo njàmbaaram yoo xam ne ñoom sax ragal nañ ko génne parce que acte yu bravoure yi nga xam ne sëriñ bi def na ko tubaab bi immortalisé na ko li tax génnewuñ ko ñoom dañoo xam ni bu ñu ko génnee ora sëriñ bi d'abord dina gën a yokku mbañ gi nga xam ne bañoon nañ ko sëñ bi mbañ gu ñu toll njabootuk sëriñ bi dinañ leen ko bañ te loolu mën naa indi fitna ju ne waaye ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ak moom nga xam ni tubaab alal la gëm dégg nga sax nañ ko nettalee bi nga xamee ni sëñ Modou Moustapha mu baax mi nga xam ni moo ko jëlee njaareem yóbbu ko Touba te mu doon bëgg-bëggam na mu naxee tubaab bi ci dénk ko ay koppar parce que tubaab xaalis la bëggoon te booba sëriñ bi li ko wuyu musu ko wuyu ci kenn il a donné 500 000 francs français bi nga xamee ni bii crise mondiale am na nga xam ni mu am inflation booba ban africain moo am pouvoir boobu di ko joxe xam nga loolu kon amul li ñu dajale par tabax njaareem booba kan mooy taxaw nii tubaab baa ngi laaj impôt moom mu sas taalibe yi ni ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett nañ ko joxe ñu tabax ñuy joxe ba mu ëpp ba bi sëriñ bi di jógee li tabax jumaay Touba dégg naa ci le valeur u 5 millions francs bu luur boobu bàyyi woon na ko fi kon sëñ bi li ko doon dikkalul kenn mu nekk un phénomène boo xam ne da leen a jaaxal kon am na ay reliques yu bari yoo xam ne bii am nañ ko ci sëriñ bi du n'importe quoi kii ba nga xam ne benn photo la ñuy am ci moom nit ñi nag dinañ ci demee légende di ci demee xër di ci demee lu ne mais man gisaguma originalu photo bi loolu dinañ ci dellu si waaye yëg-yëg bi ma yëg ak nii mu mel dama jàpp ni jamono jooju vers les années 1918 booba ñëpp làqatu nañu sëñ bi rek a ni fàng bi ñu ne yàlla du fi nekk moom rek moo ne yàllaa fi nekk bi nga xam ne l'islam jaaxle na ñu war koo jot kenn jotu ko ndaxte ñu bari jàpp nañ ni sax xeex te jamono booba xaru la sëriñ bi daal di nii écoute man maa fi nekkal yonent bi maa fi nekkal l'islam loola nag payut yàlla ba mu ñëwee ci moom moo waral lii nga xam ni ca jamono boobu doo mën a imaginer kan moo war a mën a am cette prestance là cet accoutrement et c'est aura ak ba pare tamit oser affronter l'état parce que sëriñ bi tubaab yi ñoo ko gën a ragal nit ñu ñuul ñi dëgg la parce que xam nañ ko yàgg nañoo moom 32 ans ba nga xam ne bii Amadou pour revenir à ça dafa mel ni dañu am un retard bi ñu am responsabilité bi bare na mais responsabilité bi ci jëkk mooy depuis les indépendances bi tubaab yi demee la ñu waroon a valoriser suñu patrimoine culturel xool mag ñi fi nekk xool jàmbaar yi fi nekk te nag sëñ Touba sax boo nee mag ñi sëñ Touba ëpp na mag ndax li mu def kenn defu ko ndaxte histoire sëriñ Touba bu ñu ko tàmbali woon tey ba yomal xiyaam du jeex mais jaadu na ñu étudier ko fu ñuy étudier Charlemagne di étudier Napoléon di ñu étudier Jeanne d'Arc di ñu ko jàngal ñu am koo xam ne kii daanaka tànk tënkuwuñu ci li nga xam ne lii moom la indi sëriñ bi mu nekk valeur culturelle daal di nekk théorie de développement tant que indi wuñ ko sukkandiku ko ci du ñu dem fenn loolu jàpp na nag ñu jàng ko gëstu ko waaye dafa am loo xam ne boo ci bëggee wax ñu di déet sëñ bi kenn du nàngam sëñ du nàngam ñun sëñ bi ni ñu ko bëggee moo ñu gënal suñu bopp gënal ñu suñuy ndey gënal ñu suñuy baay dee su ci def dara loo xam ne lii day xotti worma wala du tegginu waaye nag dañoo war a jàng sëñ bi yàlla bi mu bëggee ñu xam ñu jëkk ñi fi newoon
xam maam Adama na mu demee woon xam yonent yàlla Nooyin na mu demee woon xam Moussa yonent yooyu et cetera ba ci yonent yàlla Muhammad yàlla ñu ko jàngal wax ñu ko ci alxuraan wax ñu ni ñuy demee kon sëriñ bi mbiru yàlla la sëriñ bi war nañu jàng xam li nga xam ne lii liñ ci mën a jariñoo ba nga xam ne fii mu nekk dinañ ko weesu ndax daan dégg mag ñi di wax bu ko ñëpp nunguloon yàlla taw xéewal yi ba ñëpp teg ci seen bët di wut nag ay tabu yoo xam ni tubaab moom la tuddee tabu loo xam ne deesu ko laal deesu ko wax non loolu du xam-xam parce que yow ni nga démontré photo bi man dama daan liggéey dans l'édition photo bu ñu truqué pour nga xam ko c'est très facile. C'est facile. mais nii ñu ko gisee du ma di moom la parce que laalaguma photo bi waaye nii mu mel nii man naa am naa yaqin ni ku tedd ki la. ndaxte keneen mënuñ woon a am ressemble comme yow am nañu certitude ni c'est pas une photo montée. ku mel nii ca jamono jooju. ak taxawaay bii mu taxaw ak li ko wër mënoo koo jiiñ kenn mënoo ko jiiñ kenn ko dul Baye Cheikh waaw nga xanaa man mën naa